boutique de droit nag buñ ko déggee makkaan la boo xam ne kuréel gii di association des juristes sénégalaises daf ko teg pour mën a gunge askan wi donc gën leen a jege gën leen a jàppale ci lépp loo xam ne seen jafe-jafe la wala seen soxla ci wàllu yoon. te lépp li nga xam ne dañ ko fiy def wala di ci gunge askan wi rek dañ koy def gratuitement donc nit ki du ci fay dara. ñu am ci nag yaatal bu am solo ndax mën nañ la jox avocat mën nañ la jox huissier di gunge la aussi ci say procédure te doo ci fay dara. Covid 19 bi mu ñëwee nag am na ay jeexital. nit ñi dañuy nekk ci biir kër yi xëy na mbedd bi nit ñi duñuy génn heure génn yi dañ ko restreindre dem nañ ba boutique de droit bi sax dafa wàññi woon liggéeyam bi ndax naam mënuñoo tëj lépp toog mais dañu defoon ay numéro vert boo xam ne ak numéro coordonnatrice de boutique yi pour nit ki ku am jafe-jafe rek nga mën ñoo jot ñu mën la conseiller mën la orienter. profito ci tribune bi pour remercier organisation yi nga xam ne dañuy liggéey ak association des juristes sénégalaises comme ACCD mi nga xam ne dafa lëkkaloog ay organisation taxaw pour xeex lépp lu jëm ci wàllu métital rawatina jigéen ak xale parce que dañ ne avenir u réew xale yi ñoo ko yor dañ ne aussi bu ñu bëggee egg ci développement il faut ñu sàmm jigéen ñi sàmm xale yi ci noonu nag organisation boobu mi ngi ciy def di ñu ci gunge jàppale ñu pour ñu mën a joxe avocat mën a joxe huissier mais aussi gën a mën a ñoŋal liggéey bi ci prise en charge victime yi donc di dolli ñaax rek yaay yi di dolli ñaax waajur yi que njaboot dañ koy sàmm nañu gën a taxaw sàmm suñu njaboot mais aussi nañuy fexe ba lépp loo xam ne métital la nañ ko éviter ci diggante ñaari way dencante yi muy métitalu koom-koom muy métitalu ay dóor muy métitalu ay wax yu ñaaw parce que jeexital bi dafay am conséquences yu bari ci nit ki donc nañuy dénoncer aussi mbir bu amee ñaawteef bu amee nañ koy dénoncer naam sutura baax na mais nëppal aussi dafay andi ay jafe-jafe ci dundin askan wi rawatina jigéen ak xale yi kon nañuy dénoncer te dañuy dénoncer à temps ndax loi bi mi ngi fi disposition yi nga xam ne day aar ak sàmm ak yelleefu doomu aadama mi ngi fi ay kuréel yu mel ni association des juristes sénégalaises mi ngi fi pour gunge nit ki jàppale la ci wàllu wér-gu-yaram jàppale la ci wàllu suivi psychologique jàppale la aussi ci wàllu joxu avocat ak huissier ak conseil bu jëm ci wàllu yoon.